bismillahir rahmanir rahim seen mbokkum taalu bi Ahmadou Bass ñoo leen di taarifal way wéradi ci wàllu xel ñu gën leen a miin ci dof. dama génn bi saa kër di dox romb benn dof mu toog ci ruqam jël ay yoxoom faste ci waggam. dama génn bi saa kër di dox romb benn dof mu toog ci ruqam jël ay yoxoom faste ci waggam. te léeg-léeg mu ree léeg-léeg mu jooy rafle wan ko wër. ma ngay lox keroog daa sedd booleeg tarug lëndëm wérul waaye teewul nag mu des gor nde tàllalul loxoom kenn tooñul it ña toogoon ci ak wetam. yaram waa nga sooñoo du dal du basan te léeg-léeg mu taw ndeysaan ba taa suuxalab ëmbam. bu xiifee popel lay dem amul ndey ju koy tibbal fa nuy këppi des lay dem fa lay fekk aw ñamam. te it mën na wax day mujj dem lekk ñam mu bon waa am yaari fan woo xam ne baaxul ci ak wéram. na muy def gisul yaayam te it am na yetti xat yu mat sa nguul lum sol da koy for ci ay sënam. bu jaaykat bi sànnee mbaango mbaa sax orange bu nëpp mu daw këf ko noonee sax la koy lekk ci taqam. ngelaw sàq nit daw tàbbi néegam ne kàpp tëj mu des tey kanaayal wante yay dal ci ay gëtam. indeysaan bu rombeew dal mbaa pot walaw sagar da koy teg lu rëy moo tax mu koy boole ci xëmbam. dafay waxtu fu wéetee te léeg-léeg mu mer di xul te kat xam na ndey am baay ba am rakk ak magam. ba muy wér la bokk ak ñépp bis ñëw ñu dal ko ber waay wére dee tax waaye as gor la woon su gëm. rakam doonu nab néegam jabar jaa ngi sëy feneen te ndoom sama xaman boobee ba tey xoolu koy gëtëm. juróom yaari dof lan fekk tàmbaa ñu rendi leen ba jël seeni awraak seeni yuur lii ko daw yaram. dañoo butti ñee xar boppi ñee ñu sànni leen ci ay kër yu kenn dëkkul ba ñuy xeeñ ñu door a xam. gisal ñaata yoon lab dof di xëy dee ci ay tabax yu yëggul ba am ay fan ba fay xeeñ te kenn du xam. gisal benn dof bee faatu leelan ci benn xur ba fay xeeñ te ab xiif rekk moo sànk ak dundam. gisal ñaata yoon lab dof di xëy lekk ñam wu bon ba feebar ca ay xat kenn du jóg saytu ay mbiram. gisal ñaata yoon lan fekk ab dof mu xëy wasin te kenn mën la laaxan kenn foogul ab xëmbam. gisal ñaata dof ngay fekk dus kumba mbaatu béy dañuy rafle noonee rek di dem ñépp gis pëyam. gisal ñaata dof ngay fekk duñ jekki duñ nelaw dañuy dox ba dee doo gis ko naa xam na bàmmeelam. te gis naa fi bis ab dof bu am benn góom bu rëy ma ngay wokkatoo koy waxtu kenn saytuwul wéram. li dee tax ma jóg tey woo état beeg ñi yàlla ñor ñu booloo taxaw tey saytu jaay yàlla yi ñu xam. wowoo yéen gouvernement réew mi wallu leen waay wallu leen as gor su xëy ñàkk am xelam. wowoo yéen gouvernement réew mi wallu leen waay wallu leen as gor su xëy ñàkk am xelam. te gis ngeen fi ay dof yooyu ku leen faj ñu daal di wér te xam ngeen ne mboolem dof yi koo téye dootu dem. nde dof boo fi gis muy dem kërum nit la bàyyi ko ku wér dellu ci bokkam xarit xel dafay xalam. te gis naa ko faj mbaamam te gis naa ko faj fasam fajum jàmbu jóobam faj goroom sax fajub xajam. te taxtir mu faj mbokkam mu xëy ñàkk am xelam ku faj mbaam fajub xaj bàyyi nit àndul ak xelam. ci lii sax ci laay fab ñaaxe askan yu may waxal ñu daw lépp luy tax nit di xëy ñàkk am xelam. xelay gànjër ak nit xel nit am ba not ma fër xelay tax xaleb naar not gëléem bay xëccam na som. xelay tax nu wullik naaga war xàcc tey dañal te xam ngee du maasam nit ci dooleeg ci ak réyam. xelay tax ba lislaam teg nu jëf waa ju ñàkk xel asal dootu am aw yiw te dootul yilif këram. xelay tax nga xàmmee mbaax xelay tax nga daw lu bon xelay tax ba nit xam lëf ci buur yàlla ak mbiram. xelay ndab la xam-xam tàbbi ngir waa ju ñàkk xel du xam lëf du am lëf waa ju xam xel ami yëfam. xelay leer ga nit xëy tedde moo tax ba aadamun di sangu malaaka ak jinne iblisu ñàkk ndam. xelay tax ba nit rek ay sangum nit lu weesu nit xarit loo fi gis ngir nit la ngir moo yolam xelam. xarit ñàkki gët mbaa ñàkki waaraama gën nga ñàkk am xel-xelay nit niteetil ci ay cëram. ku jàngoon wala tulxu bi ay dikumu ilaa da ngay xam ne kon kuy yàq am xel yurul ngëmam. ma wax yenn mbir yuy tax ba suñ ndaw yi xëy di dof ñi lay rab la ñii ay raab la raab yàq nay ndawam. dofab raab dafay wuuteeg dofab rab ci yenn mbir nañuy moytu yàmbaa daw dorog bàyyi ay mbiram. dofab iilu ak bopp siisu ñoom it danaa ci ñëw damay jëkk a way kii sàngara yàq ak dundam. bu kenn foo ni duniyaa day reyum xel di yàqu xol lu rey xel di yàqu xol ku koy def du nit ndaxam. te alcool alak naw gaay ku koy naani dootu wér lu waay xam lu dul wér jaay ko ngir jënd ko wéram. larik les di yàqal nit ci xol ak ci ay xëtër
ñi xam nee ñu day dem sax ba far gàttalug dundam te dee diis ku koy naan mën na dee deegu diis te tar ndeluy fuq bët moo gën xarit luy fuq ab xolam gisal waa ji naan sum ne xëndëng ci géddi béy nelaw bay xaran sum soof na lool xel yi lay gësam amoon na ko mandim sëng faf dër di yag-yagal ñu koy tàcc muy taasoo ko saagaa ci ay dëkkam te am na ku naan biiñ daanu ban sàcc lañ yoroon te muy lim bu rëy boo xam ne moo yor dundab këram amoon na ku naan sampaañ di xeexoo ñu far ko rey sulaar saa ko jam ay paaka ndaw deegu ñàkk jom ku naan roos du rus nit dootu rus yàlla dootu rus njabootam ndaxam mën naa sa yëg yaayam ak rakam misig yeeg falaak day yàq am xel ba leen dorog kokaa gën kokaa yin fapp ci xol ak aw yaram te gis naa ko naan am ñoll daa mandi bay tërëf xaleel yaa ko sotti ndox mu far yàq ay siram te it am na dof yoo xam ne ay wird lañ yoroon barawaan yi dofloo leen ñu far toppi ay xërëm gisal benn waaye bii wird ab diir mu summi ay mbubam summi caayam génn néegam di dox di dem te kat bañ ko laajee nee na suuf see ko attanul malaaj waa ji kon san suuf la doon samp ay ndëggum te tal sami ak raw xaar ñi leen sànq ci xalel dorog mënti koo jot faw dof du lu neex a xam te say jakk tax nas cam di siisoo ko say ba dof kurus ak ndofam day metti ngir yombulam pajam gisal jenn waa ji yuuxu tey daw di wër te naa dafay bañ a doon ab xutbu kii seenu nag ndofam te am raxasun xas-xas xarit xaw ma lum saxal lu dul ndof jëlal aw turu leer bàyyital samam te tas na waay ba mu yuuxu xaccit mu tas këram te tas mbiram ak soxnaam ñu naa déet mu tas xelam kitil ak katal ak makk jal-jal ku koy zikar bu teewloo war a naaree dafay baat yu saf xorom te ak nasabin ak xaxtari sun ku leen bawul dafay mujj rek fab ay mbubbam daanu ciy sënam jaxaay yaayi dox taxtiilu dofloo na ay kuréel jalaal jal na fii bàmmeel te dofloo ñu am xorom gisal waa ji tëj néegam ba ab diir mu mbëkk daw te naa maane ajjabaaru maa tey ci ay ëttam ku woo umu Muusa ak yaayi xalbaa ci ay kurus ma woo man ka bindan yaayi Muusa te yor mbiram ku fi woo afaaritu minal jinni man ma woo ka bindan afaaritun te yor lépp wërsëgam daal nag te tey sooy sakku mbir ndax ku wattuwul xërëg ëppal ak yàkkamte looy sakku doo ko am faral noppi yow baas wax bu niwee te xam njëriñ dafay doy salaatun yàlla na dal taaxa ak ñu ñam faral noppi yow baas wax du niwee te am njëriñ dafay doy salaatun yàlla na dal taaxa ak ñu ñam fii ci bayti sono studio Serigne Kabou Mbaye moom Serigne Saliou marché Daaru Manaan en face pharmacie Jonn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu